asalaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 The Best Sport Channel. ñu bëri ñu ngi doon xaar tey ji li nga xamante ne mooy listab Aliou Cissé bi nga xamante ne waroon na koo biral muy gaynde yi nga xamante ne ñoom la ñu woo ci ñaari match yi Sénégal war a jouer fi léegi ay semaines yu néew ci kanam muy suñu diggante ak Zambie wala Cap-Vert war a nekk le 5 ak le 8 juin tey ji la ñu doon xaar li nga xamante ne mooy liste bi ci àjjuma ji ndax loolu la kayiti xibaar yi xamle woon waaye daal buñ sukkas na ko ci kayiti xibaar yi mbir mi dafa daal di tuxu talaata la ñu koy xaar muy mardi incha allah le 25 ci la ki nga xamante ne mooy sélectionneur national Aliou Cissé war a publier li nga xamante ne mooy listam bi maanaam talaata daal bu fukki waxtu ci suba jotee ci yor-yor dinañu xaar li nga xamante ne mooy listam Aliou Cissé boobule. di ñàkk nag ñu séntu ci ay gan comme niñ leen ko waxee wala ñu yaakaar ne dinañ ci gis ay gan wala ñu gis ci itam li nga xamante ne mooy ay retour comme ni ko kayiti xibaar yi fësale woon ni ki fan yi lañ ci ñu weesu ku ci mel ni Pape Alioune Ndiaye bu ak Lamine Gassama ak yeneen ci ay gaynde yi nga xamante ni ñu ngi leen ciy xaar ak lu mën a xew loolu moo doon xibaar bi ñëpp képp koo xam ne yaa ngi doon xaar liste bi tey jii ci àjjuma ji mbir mi dafa tuxu talaata lay doon bu fukki waxtu jotee ci suba lu ji mënte ruus dinañ leen ko indil fii ci kër gi di Sen Sport 221 The Best Sport Channel.